asalaamaaleykum dal leen ak jàmm ginnaaw gi nga xam ne nag Sénégal ni mu duggee ci Coupe d'Afrique des Nations bi lu am solo la ba dóor Gambie ci matcham bu njëkk ci 3-0 tey ji nag bu tàkkusaan jotee ci stade Charles Konan Banny bu Yamoussoukro dina jàkkaarloo ko waa Cameroun bile match bi nga xam ne nag dafa bokk ci ñaareelu bés groupe C mu nar a doon jàkkaarloo bu am solo ci diggante ay gaynde Sud Quotidien di auto yéenekaay bu groupe Sud Communication méngale ko ab final mu jox ci kàddu Aliou Cissé bi tàggat équipe nationale mu xamle ni Cameroun nag équipe bu mag la jëmale ci wàllu football moo taxit daal danañu def seen kéem kattan ay gaynde yu xiif la Le Quotidien gis ci jàkkaarloo boobulee ginnaaw match xaritoo bi ñu amaloon ci octobre bi ñu weesu te Sénégal di champion d'Afrique dooroon waa Cameroun ci 1-0 tey ci ngoon mbir yi du wéet ndax fi mu toll nii dañuy xëccoo place bu njëkk bu groupe C bi Aliou Cissé di dénk waa SAC nii danañ ca dem ba jeex ak lu mën a am sat ne li war fi mu toll nii mooy fexe ba qualifié wu tey jii ci ngoon Rigobert Song di tàggat équipe Cameroun bi nag ne tey ji danañ gis beneen xarkanam bu Cameroun sat di xamle ni Niakhaté Sabali ak Vincent Aboubacar ñoom duñu bokk ci boobule match Le Soleil bi mbir mi soxalit ne gaynde yi dem ba jeex lañ fas yéene def ngoon ci seen digg ak waa Cameroun mu samp ci ab laaj kan moo nar a doon ci dëgg-dëgg gaynde diggante Cameroun ak Sénégal muy at saa yu Sénégal dajeek Cameroun ci Coupe d'Afrique des Nations lu ci ëpp nag gaynde Cameroun yi ñoo bëri jël ndam bi attaqué dem ba jeex gagné la Dakar Times di dénk waa équipe nationale doomu Sénégal ak doomu Cameroun nag danañ jàkkaarloo ci Yamoussoukro ci tàngoor bu taratar ñenn ñi sax nag duppeeku ab guerre bu ñu qualifié woon nag Sénégal dana wone xarañteefam ne moo ak ci groupe bi nga xam ne moom la ñu duppee poule de la mort Dakar Times yi xam ne nag Aliou Cissé mun na motal bu baax a baax li ñu ko sas tey jii Gambie ak waa Guinée ñoo nar a jàkkaar lool waa Guinée nag fas yéene tee dem ba mu jeex Côte d'Ivoire bi dalal yeneen équipe yi lajj na ci kanamu Nigéria ñu dóor leen 1-0 bu ñu jógee ci Coupe d'Afrique bi dañuy dellu si réew mi waxtaane jongante ñaar fukki fan ak juróom ci weeru février bi ñu jëm ñu door ko ak l'info ak Le Quotidien ñu ñuy xamal ne Khalifa Ababacar Sall bu taxawu Sénégal àndul benn yoon ñuy dàq app bi nga xam ne ci la ñu war a amal bi la jongante tey li ko gën a firndeel dafa yenn wul maanaa ñu des ak Khalifa Ababacar Sall suñu naataango yi di ñu xamal ne nag jëmale ci campagne électorale bi ki mu tànn ngir mu jiite ko nag muy maire bu Ndakaaru di Barthélémy Dias dooleem xarañteefam ak kit xam-xamam ci wàllu politique moo waral boobule tànneef bu ñu jugee ci mbër bii di Khalifa Ababacar Sall ñu jàll ci beneen muy docteur Cheikh Tidiane Dièye ginnaaw recours bi nga xam ne moom la Amadou Ba di mbëru Benno Bokk Yaakaar yóbbu ci conseil constitutionnel ngir ñu niilal candidature am ngir mu bañ a bokk mbir yi métti ko lool mu jàkkaarloo taskatu xibaar yi teg ci suuf bépp firnde boo xam ne moom la Amadou Ba jébbal waa conseil constitutionnel Rewmi Quotidien di ñu xamal ni Cheikh Tidiane Dièye daal weddi tuuma bu baax a baax ci biir l'info nag mi nga xam le ne ginnaaw gu mu yóbbee boobu recours dafa waroon yóbbu ay firnde ci conseil constitutionnel jox it ay xibaar yu wóor a wóor ngir firndeel li nga xam ne moom la teg ci ndoddam moom Cheikh Tidiane Dièye mu ne lii la lépp dara jarul nga ciy dóor sa doom balaa ñu yegg ci yooyu la jongante nag waa tribune ñu ngi artu di xam le nii ginnaaw gi nga xam ne yu bëri natuñ bokk ci boobu la jongante li leen tiital nag mooy bu ñu moyul askan yu bëri ca bés ba duñu dem ci mbañ gàcce yi ndax ragal ay xët-xët jëmale ci wàllu politique te loolu bu amee nag dañ koy méngaleeg deltu gannaaw bu démocratie bu Sénégal waa critique xam ne fi mu toll nii kenn noo xiitul na mu waree ndax ñëpp ngi teewlu conseil constitutionnel ndax ci gaaw gi la war a siiwal liste bi wane nag ci dëgg-dëgg ñun ñooy bokk ci jongante boobulee ñu leen di xaarit ngir ñu addu jëmale ci recours ak clamé yi nga xam ne moom lañ leen yeggee ëllëgu mbër yi mi ngi fi mu toll nii ci loxob Badio Camara ak ay ñooñam ci jamono jooju Tribune ak Rewmi Quotidien di ñu nettali li xew ci biir boo ko gis-gis ne dafa am ñoo xam ne dañoo fippu Pape Diop bu ñu moyul dootul jiite boobule parti li ko waral mooy fanweer ak juróom benn département ñoo jug nar a dal ci kawam moom mi nga xam ne moo fi nekkoon président assemblée nationale dañoo xam ne direction parti bi amul benn jéego bu muy def ngir dundal parti bi teg ci tàggat ñi nga xam ne ñooy militant yi ñu duppee seen kuréel googulee ànd jubbanti boo ko gis-gis nan la ñuy def nag ba jubbante wàllu yoon rawatina wàllu kaso ci Sénégal ci loolu le la waa RADDHO ak yeneen kuréel yu yëngu ci wàllu société civile doon waxtaanee démb ci jamono joo xam ne nag ci altine ñaar fukki fan ak ñaar ci weeru janvier fële ci conseil des droits de l'homme bu mbootaayu xeet yi ci Genève danañu saytu naka nañu koy defee te mu nar a nekk ci ñeenteelu yoon bi tolluwaayu ak yelleefi doomi aadama yi ci biir Sénégal ñi teewoon démb ci boobu la ndaje nag di xam le ne yu bëri war nañ kaa jooyanti ngir sàmmonteeg loolu lee ñuy xam le nii kaso yi fi mu toll nii dafa fees dell te ci téeméer boo jël ci ñi nekk ci kaso bi juróom fukk yëpp fi mu toll nii lenn rek la ñuy xaar mooy ñu atte leen ñu des ci wàllu yoon ndax Le Mandat ak Libération ñu ngi xamal tey ji leen ne Colline Faye moom teggi nañu ko loxo delloo ko ca France bi mu cosaanoo maître Khoureychi Ba moo ko dénk suñu naataangoo yi di ko ñaawlu bu baax a baax ndax kenn suñu koy layool yëgul mbir mi ñu ngi ko delloo ca réewam nag ginnaaw ab arrêté bu bawoo ci ministre bi ñu dénk wàllu biir réew mi Colline Faye ci fàttali nag ñu ngi ko tegoon loxo ci ajuma fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru novembre bi ñu weesu ak yeneen militangu Pastef ba woon ci kanamu Cour suprême bés bi nga xam ne dañ fa yóbbu woon ab recours jëmale ci niilal bi ñu niilal Ousmane Sonko ci liste électorale yi li ci jaaxal Libération moo tax Libération ne daal expulsion fast track la ñu amal waaye li ko ci jaaxal mooy yeneen militangu Pastef ba woon bi nga xam ne ñoom lañ tegoon loxo ak Colline Faye ñoom nag ba tey jile ñu ngi ci loxo bi yoon lii moo gënoon a fës ci ëttu yéenekaay yi ñu xëy ndool ñu yendoog jàmm